不愿我泪花季谁你当歌当那么来泪那看见你连波泪这个那无解的诺念还没过上多点吧莫当那么来泪那看见你连波泪这个那无解的诺念Amlin ko son dor kelbe Motak mala jar len man Nakam gen li len bole Nge beki Def ko ni sa yai boy Yo mi ko feki Ina la def ni do map Sina lagi Yena fetchi holbe Yar may renge nyulo manyai Nawo naw nawuri namba Nawo naw nawuri namba Namun dala de Tabay Dama la namun Lo ci boy Bebe namon na la la wax wo ba ci tay deguma la gisuma la lutax wo ci bo ci ba ci boy ah na nga bari won lide boy bo ba ci bo wo wo ci bo wa bay vi ko yangi fi rek bek na sama tek sikke wo ci bo boy c'est pour la nak nak mo nak ce journée ça a été bay ce journée la wax nekhon na suma nawle nga te bëgguma def dara lo xamanteni do ko yëg aussi dafa am lo ngeen yagg dekkal sama nopp bi ke ni man kilifa la te bo nekké kilifa da ngay def yëf kilifa ba taxna ma am décision bu mu bëgg jël ci sama life mani won na ci waxtaan ak yow gëna ba suñu borom bindé doomu adam surtout goor mu digël ñu ñu tak soxna ci biñ ko mëne jël ben ñaar ñett ba ñent maam nak lu nekkon sama xel ndax bëgguma togn té bëgguma ñu may gis ci mbéd bu may def fi fu ñak fay mëni woon ki nga xamanteni modi binta bëggul na ko jël soxna def ko ñettel mëni woon na la ko wax lol dal la ñu won na la ko wax ah la sa xalaat rek ba xam lan nga ci gis mama si sa yaram bo pare nak ma dougal la ci salle de bain bi sangal la ma sangal ba nga set lo beug reer rek la bay reer ko d'accord o ti na la topato tay ba nga content o ti bax ba la ma nga met lu xew bo ba ti
bo to ba titi bo ba titi bo amaji nang ma bëgg tak bo bo ba ti ah lol le nouvelle bu neex la nga bëgg ma gëw ñu takkante bo ba ba ti to bo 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 ba ti o ba ti bo bo ba ba ti ti bo ti bo bo ba ti to ti bo ba ti bo ba ti ah ma ñoo seyel la jugal la ay doom lol nga bëgg ma ñoo seyel la jugal la ay doom oh bay ah lol farata la bébé c'est yow la dess yow rek lay xaar oh biki oh oh bay khalis ñaata nga may jox bay 2 millions oh ki oba ah ah xuma la 2000 waxuma la 2000 waxuma la 2 francs xama won la 2 millions oh ba di bay ah oba li xaar def na aba di gay ay 500000 bi bok sama solo la 2 millions bok xew bi sama yaay sigil mbok ah ba di di wa bebe ah ba lo joy ah ba di eh xol ma kala jaraluma lako ning ko gere kay baba wa no pende baba me tay tammi dama lay massage xana bugo ma massage lo re nga xalat sa xel lo rek la la jox lolu aussi moy sa bébé d'accord yaaka na mak mom lepp lo xamantene dem na bakoy def xelam moko ko jox bamu dowe ko mu bëgga def man nak j'ai pas ce problème wax nga ko ci biir wax goor nga sa diine mayna la nga am ba ñenti soxna graw la amul problème waxtan nga sa ta sofia waxuma ko dara li ma xalaatoon mooy kay def lepp ba pare rek door ko ko yëgal ndax Sofia lol mom lu muy accepter ndax firangé ah li nga wax dem na goor yu koy def dem takki ba pare do ka ñu wax seen aw way yaakaar na ne ya wara mak lol Sofia nit kasse la te yeen ñaar ya gëngeem c'est très normal nak jigen bu na takalé wuju mu metti la nga boudé wax li la metti yépp amna ci sax ño xamantene dañuy ñibbi ku nekk nak mën nañ la comprendre nan nit ki lu mu def rek amna ci ay raison waye yow ya mak lool da ngay essayer nga gisante ak Sofia nga wax ko ko du la ray du la def dara soit da fay mer continuer dess wala yeen ñang ngeen joté mais lepp lu ci mën ti am rek xamal ni jigen la ku nekk nak ak li nga attan man lima attan ta Sofia mën nako baña attan waye lu ci mënti am rek yow sa waref def ko nga takki nak bu paré do gëñu wax ko ah lolé irresponsable gënu ko reuy selon moi pour man nak nga dem waxo ko mo gën mo gëna rafet wa engagement yoy mom dafa xawa ki dara mais dal dina ci xalaat bu baaxa baax parce que mom ak tempérament am ak yoy dina difficile trop pour mo dem ko wax li nga bëgg def ni kan moko dagana lu yalla la moy problème bi wal defo jamu jamu la sax kay Sofia ko la bëgg la ko indi mën nako bo cioy bari rek accepté wul bint amna lo xamne yow ya koy matal du man du ta Sofia du binta mom ngay wax so taxawé na taxaway kilifa xam li nga wara def xam sa bop surtout baña jël sa bop bi def ko comme ni ko nité di defé tak na ki
damay démé bour wax nga ko dé goor nga war nga am ba ñenté jabar bo démé nak ba mëno ko mëno yamal fa waxé thank you ñu ngi dégënté dina jël sama engagement inshallah. Aussi, merci pour cette dalle et sa compréhension. Yalla baxna ta pa am remercier. Je t'aime. Je t'aime aussi. Yalla yalla mo tane. Amen. Non mo ju don leer bu ne pa nga faté. Nobel fi nga fété. Kamnani wujedu none lan motax nga fokh lol wax ne fima jaara jaabi wax lima dundu yeb sama jekki bu genné aduna ba tay mo xalaatuma ko won franchement xalaatuma won ni dina gisat nit ba bëgg ko bay seer ñu nawatina nak yow amas ana ñun sañu jang diiné kon daf no xaw manké tuti yi nga tol de sonna yi jur aduna bepp ñukoy wax sonna yonenti bi Khadija de daw na na fi li nga laaj la waxon hmm dina do tout sey mukk ak goor ci kaw sey ne ñaar yoon ne do ko def waye naka te fekkul won ne fatte won ne yalla denchul ben nit rek hmm bamu dajje ak sang bi nak na ni musul am borom ko dam sama xet dem waaw ni deg rek ñu naan jigen comme bu mutti muy jigen yalla da naan ku bëgg seex ki ëlëk 5 goor bu talalé seen loxo sax 5 goor ñu lay seey waaw ha nga dafa wax jo xamné gëm lay doon jo xamné xam lay doon masalan lool dañ bëgg wax rek né alla kulli halin tank sa dundugi ci kawsu ak kulli yalla meuna jox su wedde tamit du koku rek mo taxal yalla dinde wa yalla dafa am ñu mu bayyi ci kawsu te teranga ji mu defal ci kawsu ñom ñoko bu dafa dess ko fa joge rek bokatu lo keur bi nga tabax sax bo fa joge duñ la ko momale ci kenen lañ koy momal astaman ak jigen te jigen dañ wax ne moy li nga xamne ci la atelier bi yalla di ambossé goor ñi pour bind ay jamm lén rek nak la lén di jangal moy jigen dañ koy fexé mu nangu nak lén rek ko tax mëna tax jigen def moy mu bëgg ah ko la do bëgg ñoo yo lo gis ci man lu bëgg ma xam nga man dañ ma dén ko man yi tamit dama denkon ci mom la xamé fogon né fala yam yalla wéddi ni nak xibar yi may dégg ci ñima dëkkal ak gis bamay def ak yegg bamay yegg moma orienté ma jëm ci yow mënon na fay mënon nañu gisé mo wax ko da wéddi ko wala nga bañ ko ay nak lang ko nango té nak nit day wéddi yépp nit dafa am lu mu yékk té duko wax nit su maré nan nga seen ko dang ko xam su jogé nan rek nga koy xam wa lool nak moy japp nit lég lég moy japp kilifa ay sama oustaz bi ah non lay dal yalla jëf bi mu def ba bind doom adama def ko goor ak jigen kagn la dooma dama di feñ comme nan ñey dooma dama ci yalla la joge waaw
lutax bimu nekké ci papam feñu lutax doom adama ci yaayam rek lay feñu yalla ñim bind yit na ndey def ay jaam mi ngi len di feñal ci jigen kon nak jigen yoré zahiru aduna kon te kuy bëgg bëggal lu bax te lu bax moy jigen ci kaw ma sha Allah andi loxo kon nak mon amour Nuh, saya angkul. Tiada kamu bukan waktu. Hmm. Tu sih, ia pun kamu harus tahu ni. Jadi mama itu difisil. Nyut traverse nak, traverse bandar. Enggak baiknya, terbuntu kerja. Ne budul Abdou Salim benen goor du doon sama jëkkal man tamit marayante jaayante convaincre say parents ba tay suñu borom def ma doon sama soxna nga taxawuma nak ci côté yépp fété nga mo place yaay fété nga mo place papa bëgg ma ba bëgg samay xarit binda la way fi xuluyo lu bes ça va binda la gis billahi gën ñu gisé depuis temps éco ah lolu mu yagg na tan ngay téré bu def lu nek ha légui changé yow nak aré dé légui changé la mo légui sama ko xam né luma ko baye mo mëso changé sa kanam bi mi ngi fi batay né la mu ça va naka voyage bi ah ça s'est bien passé alhamdulillah oh ça va tri ala ça va wala na joxé na ko sa woné na yaangi cool mom ko dama ko dama mëna yes mom baye to parfois ta boy affaire du tukharal bobu hein mi ñaw ay dal no digen dal mo do mais après ça yaay cool oui ça va xam na mais bëggon na la ñu waxtaan nak la jam jam ak salam ok parce que binta an amu solo sa digante Abdou Salou ken na tabale wu lol té suru borom fa bind ci gor mora am ben ñaar ñett ba ñenti soxna nga doon jigen jo xamanteni nak da nga fess sa place mat ko seuk ma takal indi la ci kër nga seyel ma sey bu rafet sey bu aduna yépp di wax nga doon une femme exemplaire une femme bu nga xamanteni dafa jappale jëkëram daf koy supporté képp xamoo luma naqari luma neex rek nga xam la preuve bi may takk deuxième fois dama gis dal gi nga andal ak accepté gi nga accepté ak muñ gi nga andal bima sama ndijay aussi tamit jëkëté Fatou jox mako nga japp ci combat bu baax lepp lo xamanteni awu daf koy def ci biir kër gi rek def nga ko ci ma gis la ambiance bi nga amone ak ami Fatou mi mu jëw ci kër gi nga def ko ni sa rak bëggo mu def dara yeen ñaar sax buñu leen fekke ci kër gi dañu naan ay morom bi té pourtant lool yépp mën na la ci bañu fekk monon nga ni say wujju lañ bu ñëwé ci kër gi do leen may jamm do leen may salam da ngay xëpënte ak ñom assi më nga wacc sa bokk bu and ak ñom do def dar faté leen ginnaw bacc sama digënté ak ami nima ci sonné ak ñim ci sonné bi nga démé ba xamanteni carrément li jëmul kër té man na yaq suma digënté ak yow wala man na réunir suma famille dañ ci wax ay cadeau yu rafet dox nga ci wax nga ci bekkorok suñu borom di def limi def sama digënté ak mom yalla wéddi ma amone nak yéné
mais instant biñ tourni dañ commencé yak aduna Abdou Salif yak di mala do ay tiaxal de ñu wax ni moy lan dama xol bi nga ñëw ba légui Abdou Salif mu tu jot ci ay jabar Abdou Salif yëndalatul fananatul jaxese kër Abdou Salif carrément bita Abdou Salif bi nga nekké xalé di jang da nga jékki dem sa yoon mu galé lu metti man ma la ci mëna wax dara ndax ma mu teud mo nga taxali te déba sa ñu naan fanan gon tay bo démé ba ñëwaat né la nga fi bayiwo da nga koy jëlaat dina metti torop ci Abdou Salif Julio li nga wax yépp dëgg la mais dama lay dagg da xam nga lutax bi may voyager dañ ma forcer pour ma dem fekk sama tante donc ça c'est pas de ma faute suma sañoo man ak Abdou Salif dañuy continuer suñu mbëggel ndax bëggon na mu bëgg na ko mais yalla mo def moy ñew ñu tassé suñu mbëggel dékki waat man mënuma ci dara té man je suis pas venu ici pour yak seyem ak ay jabaram non dama ko bëgg mu bëgg ma té yalla tax té mbëggel bobu franchement parler duma ko baye nonou duma ko def pour lan binta xamantene depuis xalé xam lo lu tiaxal dama lay ñaan man Julio dama lay ñaan dama bëgg yeen ñaan bëggé wo ngeen bëgg dundat ni en gas bu mu ko sul ko non degluma rek xamna fim na la egg ta xamna lit na la fek xamna lit na la fek Abdou Salif je sais pas sax comment te le dire ma amone yene nak tak 3e femme ha xamna ni doon lu la neex mais comme da nga nek une femme responsable nga may wax may deg te lepp lo ma wax ma def ko rek njariñ la ci gis te da nga mo faral di lepp chaque jour ke ni bugo may genn di doxali bogo ñu may gis ci yefu yu ñak fay motax mani nak comme da nga bëgg chaque jour may am ndap na def li nga xamanteni bu ma ci fekke du mo rus je voudrais prendre une 3e femme mani won na la ko wax nga wax ma ci lan mo ci sa xalaat Salif xamna ni man mo suma am problème nga taxal mo wuj na sa donc pa jale koy tak lol la bëgg xam Salut, quoi, t'as? C'est difficile pour moi, ma. À un seul loco. Mais je vais prendre comme 3e femme. Binta. Comme ça, on a un dégoût malinois. Sophia, il te l'a bougé, tu Salut, yo dang ma yapp wala dang ma mi waxuma pour dara mais pour sauver len yeen ñaan ñep pour yo je t'avais deglo da nga bëgg man ma sacrifier sama mbëggel ak Abdou pour ay jabaram non mais da nga égoïste nga balma je suis vraiment désolée mais lolu je ne le ferai pas gis nga waxu tak binda
nang ko won na delo ko fonk jele de nga bax limala wax Abdou Sall lu ne may nal waye bi billahi du jall Abdou Sall ya egoist ya bon yow sa bop rek ngay xalat yow ya gatt xel deug Abdou Sall lu ne may lako lu ne ma ñaan la li nga taxaw ci temb nga ne den am waye wallah yow da nga xamne binta duguna ci keur xana sama kaw neew lay jall binta lima lay wax ni du neex te du neexal deg lima la waxale la lay waxat du li Abdou Sall nek sama copain motax ma lay expliquer mais binta dañu xamanté té yow dama la xam bo jappé do baye kon xam nga ko motax na nga wara nan sa jubi té nga nama lima sa jubi té nga xamné duma baye désolé duma bëgg Abdou jani sa jubi do baye mi ngi sentu nan ko mi ngi tang sax plus tôt ba amna fi ngeen jëm mom lu neex xamna lool Abdou Sall na binta dug ci sa keur binta na fi tek tankam Abdou Sall gi eh mané nga nopi la wax yow buñ la né waxal loy wax yow do sax rous billah ya ma bet yow sa ñak ñop xawma won ni dina ex fi binta bala nga koy tak diglu ko baax ko ñu sama bala nga koy tak xam nga la la bëgg nga may ma sama baat ba pare ndax man bu jëw wax binta tay bu jëw wax binta suba falaayam